أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن بسم الله الرحمن الرحيم yéen mbokk yi ginnaaw biñ leen nuyoo te di leen ziyaar ci weeru safar wu tedd wi tey di juróom-ñaari fan ci weeru safar 1445 ci gàddaay gi dëppook alxamis 23 août 2023 ba tey ngeen ànd ak seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor ci xasiid ak Sëriñ Tuubaa gim tudde Matlabul Fawzayni di sàkkukaayu ñaari texe yi di texeg àdduna ak texeg àllaaxira di xasiidab muslaay xasiidab ñaan waaye na di xasiida boo xam ne nii société bi mu bëgg a taxawal noonu la bëgg mu mel noonu lu bëgg mu doxe kon bu ñu xoolee sëriñ bi mu sanc dëkk bi mu bëgg da ko teg ci kaw ay conditions ay charte am na charte yoo xam ne nii yuñ mën a teg bët la waaye am na yoo xam ne nii mënuñ koo teg bët waaye lu ñu yëg lay nekk charte yi mën a teg bët moom la ñu wax li arab naan ashurutul maddiya al mawduiya des conditions matérielles objectives yeneen charte yi moom li ñu wax yi nga xam ne charte yu ñu yëg lay nekk li ñaan ashurutul maanawiya di les conditions morales yooyu yëpp incha allah buñ ci dikkee dañ ko gën a leeral waaye ñu def ci leeral bu gàtt rek lu mel ne charte condition matérielle objective yooyu di charte yooyu sëriñ bi mi ngi koy ñaan boroomam lu mel ne wàllu sécurité générale lu mel ne wàllu sécurité environnement bi li ñaan sécurité environnementale wala li ñaan sécurité alimentaire nga xam ne sa dund day mat doo ci tiit dara li ñaan sécurité sanitaire ci sa wàllu wér-gu-yaram saa boo bëggee faju da nga faju li ñaan sécurité culturelle nga xam ne sa aada da nga ko dund dara du la ko mën a soppil ak li ñaan sécurité intellectuelle ni nga war a xalaate saw xalaatin keneen du jóge ca àll ba di la ko soppil nga xam ne pas-pas bi nga war a amee moom ngay amee yooyu yëpp sëriñ bi andi na ko ci biir xasida gi buñ ci àggee danañ ko gën a leeral kon yooyu yuñ mën a teg bët la ak lu mel ne économie bi nekk économie bu prospère maanaam économie bi ñu dund ci wàllu koom-koom nit ñëpp gis ci seen bopp muy naataange gi yeneen condition yi nga xam ne sëriñ bi moom la sanc dëkk bi teg ko ci ñu koy wax condition morale yooyu moom lu ñuy dund lay doon lu mel ne ak taalibe lu mel ne tërbiye nit ki jàngal ko wala yenn xeeti jikko yi nga xam ne war na koo làmboo loolu yëpp mi ngi ci biir incha allah buñ ci àggee dañ ko yaatal kon sëriñ bi kon ni mu sanc dëkk bi dafa tegu ci xam-xam waaye nag lépp mu jaare ko ci yoonu ñaan kon mu ne yaa gaafira zunubi yaa qaribu inni ubaydun haahuna garibu yaa gaafira zunubi yow yàlla miy aji jéggale bàkkaar yi yaa xaribu yow yàlla miy aji jege inni naka may ubaydun as njaam laa haahuna fii
garibu bu tumburanke yow suñ borom mi jéggale bàkkaar yi yow mi nga xam ne yaay ki jege ndax yaa ne jege naa leen damay nangu ñaanu képp ku ma ñaan ndax suñu borom moo ñu gën a jege suñ guumu xol yow mi nga xam ne nag yaay ki jege man nag sas njaam laa su nekk fii ci Touba tumbaranke fi lool lii hëb bi zaaka wali ixwaani jamii saadata daarayni xaqan yaa samii hëb yàlla nga may lii ñeel ma bi zaaka ca darajay kookee ndax tuddoon na ci bayt wu ko jiitu wa an utiaka bi nahjil Mustafa kookee man nga koo firee nag bi zaaka ci loolee maa wax gi ma la wax ne yow yaay kiy jéggale yaay ki jege ci loolu ma la wax nga xam ne man maa fi nekk tumburanke ci loolu maa ngi la ciy ñaan nga may ma wali ixwaani ak ñeel samay mbokk ay mbokkam nag mooy jullit ñi nga xam ne bay duum koy waxee naan jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñëpp samay mbokk lañ jami mboole seen loo may saadata daaray ni texeg ñaari kër yi adduna ak àllaaxira xaqan ci dëgg-dëgg yaa sami yow yàlla miy aji dégg ñaan ndax suñ borom fu waaye ñaane ci biirum néeg ak ci bitum néeg ak lépp luy xew rek dégg na ko kon ki nga xam ne moo la gën a jege sa guumu xol lépp loo wax foo man di ne mu dégg ko kooku rek a mat a ñaan loolu mu ne yow suñu borom yow miy jégale bàkkaar yow mi jege sab jaam bu lotta ngi tumburanke nekk fii Touba di la ñaan nga may ko may mbokkam yépp di julli ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi nga may leen texeg àdduna ak texe àllaaxira gu wóor habliya fi haza du'a al ijaba bil mustafa wal ali was sahaba hab yàlla nga may lie ñeel ma al ijaba nangu ñaan al ijaba ak nangu ak wuyu fi haza du'a ci gile ñaan bil mustafa ca daraja yonente ba di buñ tànn walaali ak waa këram wa sahaba ak sahaba ya ñaan gii ma la ñaan nag yàlla nga ma ko nangul ci daraja yonente sallallahu alayhi wasallam ak waa këram ak i sahabaam ginnaaw tudd na yonente sallallahu alayhi wasallam léegi nag mu ñëw di ñaan ci barke doomi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax bëri na nit ñoo xam boo leen laajee sëriñ diw danañ la wax ay doomam wax la askanam waaye bëri na ñoo xam ne ni boo leen laajee yonente sallallahu alayhi wasallam ñan ñooy ay doomam duñ ko xam sëriñ mi nag yombalal nañu ko fii andil ñu ko waaye daal di ñaan ci seen barke mu ne habliya xayral qismi fil maqaasimi wali zawid diini bi jeexil qaasimi hab yàlla nga may lii ñeel ma xayral qismi ngën ji cër fil maqaasimi ca séddalewukaay ya waaye bu ma ko defal man dong de wali zawid diine ak ñoñ diine bi jeexil qaasimi ca darajay doomam ja tudd qaasim maa ngi lay ñaan fa ñu séddalee cër ba ca gën yàlla nga ma ko may waaye nag nga mayaale ko mbooleem jullit ñi ci darajay doomi yonent sallallahu alayhi wasallam bi tudd Qaasim Qaasim li mu firi ci arab mooy kii séddale kon lii da nga ci gise ne sëriñ bi fam teg bëtam fu sori la lii la tubaab naan l'excellence lenn lu ne la ca gën moom lay bëgg kon lii rek aw yoon la ne képp ku koy wuyoo képp ku dund ci nekk ci dëkkam bi lenn lu ne la ca gën loolu nga war a viser kon war nga lépp looy def nam gëne nga defee ko noonu fas ci liggéeyal ko ndax moom yoon wii la tracé lenn lu ne la ca gën moom lay bëgg bu dee ay teggin ya gën bu dee jikko ja gën
bu dee liggéey ba gën lenn lu ne looy def ak lu mën di doon ak looy bëgg rek na nekk la gën te loolu suñ jamono ji moom la ñuy waxtaane l'excellence loolu nag moom lay ñaan suñu borom ci barkeb Qaasim kon yii ñu tënk ci naan nit ku ñuul ak Afrique ak yooyu yëpp moom génn ci moom cër ba gën a kawe lenn lu ne la ca gën la bëgg kooku mu tudd nag muy Qaasim di doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ab taawam di doomi sayyidatuna Khadija ñu leeral na nag doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp Khadija moo leen jur ba mu des ki ñu wax Ibrahim danañ ci ñëw Ibrahim moom yaay moo tuddoon Maariya al-Qibtiya Qaasim moomu nag njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy yónni mu nekk yonent la gën a àdduna waaye nag daa teel a faatu ca Makka sëriñ bi teg ci ne walik shifan laylal hawal bahima bi xurmatil mahbubi Ibrahima wakk shifan rikk yàlla nga wuññi lii ñeel ma laylal hawa guddig bànneex bu dee niñ koy firee nu gën a wolofe dañ naan laylal hawa guddi gaa moom bànneex ma albahima ba di aji kukk mooy lëndëm kiris kon buñ nee guddig bànneex li ñu ci jublu mooy bànneex bu nekkee lu lëndëm ba mel ne guddi ba pare lëndëm kiris kon da lay wan ne bànneex lu doy waar la lu mën a dugal nit ci garawaali la moo tax mu boole ko guddi day mel ne bànneex moo guddee yam lu ne mën na cee xew moo tax buñ koy firi ñu naan guddi gaa moom bànneex maa mooy bànneex bu nekkoon guddi googu yàlla nga ma ko wuññil mu leer nañ ndax bànneex mooy li nga xam ne lu ne mën na ko yóbbee doomu aadama moo tax mu ne wak shifan rikk yàlla nga wuññi lii ñeel ma laylal hawa guddig bànneex albahima ba di aji kukk ba di aji lëndëm ñuul kukk bi xurmatil mahbubi ci ormay ci darajey ku ñu sopp ka Ibrahim doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon nuru woon ko lool nag mu bëggoon ko lool moo nekkoon doomam ju góor ji gën a ndaw moom daanaka Madina la gane àdduna maanaam sax bañ ma naan Madina bañ ba gàddaay gi amee juróom-ñaari at jëm kaw ca la gane àdduna yaay moo tuddoon Maariya al-Qibtiya ku nuru woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bi mu amee fukki weer ak juróom benn ci la faatu ci bi gàddaay gi amee fukki at ci weeru gàmm ñu ngi ko denc fi ñaan bàqi yonente bi nag mësuñoo gis njàqare lu ni mu feeñe ci kanamam bi Ibrahim faatoo mësuñoo gis kanamam meloon noonu ba mu koy denc sax ma nga doon wax naan bët yi de taana ngir ronkooñ xol bi tiit na waaye nag duñ def lu naqari yàlla mukk mu nekkum bëggoon lool di doomi Maariya al-Qibtiya kon ci barkeb Ibrahim moomu lay ñaan suñ borom mu fexe ba bànneexam du ko dugal ci lu neexut yàlla nga xam ne day xam fi mu koy jëme nga topp bànneex moo bon waaye nag nga fexe ba bànneex topp la nga jëmale ko ci lu neex yàlla waliye suq xayra xalaalin tayyibi wa xayra jiraanin bi xaqi tayyibi
wa suq yàlla nga màng lii ñeel ma xayra xalaalin ngën ji lu lew. sëriñ bi moom lenn lu ne la ca gën lay xool. lu lew mooy lii la lislaam daganal waaye nag lu lew loola la ca gën moom lay ñaan boroomam. kon aw yoon a ngoog. wa suq yàlla nga màng lii ñeel ma xayra xalaalin ngën ji lu lew. payi bi lu di aji teey. wa xayra jiiraani ak ngën ji ay dëkkandoo waxuma la nga may dëkkandoo kese de waaye dëkkandoo ña ca gën laa bëgg nga may ma ko. kon ab dëkk boo koy sanc bul ne fu la neex rek nga sanc waaye nag la ngay njëkk a xool war na caa bokk dëkkandoo yu baax ndax dëkkandoo lu mën a jeexital la ci kii dëkk. moo tax sëriñ bi mu njëkkee ñaan cër bi gën te suñ boroom musal ko ci topp bànneex waaye nag mu am lu lew waaye lu lew la ca gën waaye nag ak dëkkandoo yu baax mooy tax nga mën a jëriñoo loolu lépp. maa ngi la koy ñaan nag bi xaqi tayib bi ci àqi doomi yonent sallallahu alayhi wasallam ba tuddoon at tayib. at tayib nag buñ ko waxee mooy Abdullah doomam ji tudd Abdullah mooy doomam ñaareelu doomam moom ginnaaw biñ ko yónnee mu nekk yonent sallallahu alayhi wasallam ci la gane àdduna. am na ñu ko daa wooye Tahir am ñu ko daa wooye Tayyib moo tax sëriñ bi jëfandikoo baat boobu. lu tax mu teey ndax moom ginnaaw bi ñu yónni yonent sallallahu alayhi wasallam la gën a àdduna moo tax ñu koy dàkkante la noonu. magam jooju tuddoon Xaasim bi mu faatoo rek diir bu gàtt lañ ca teg mu faatu. ña ngi ko denc fañ naan alxajjun. loolu tax mu ne wa saffini fi batinin wa zahiri warham biyal xalqa bi xaqi tahiri. wa saffini yàlla nga ma sellal fii baatinin ci lu nëbb wa zahiri ak lu feeñ. warham yàlla nga yërëm biya ci sama barke alxalqa mbindeef yi bi xaqi tahiri ci àqay tahir. kon junjoon nañ la ne Abdullah moomu ñaari tur yooyu yëpp lañ ko doon wooye at tahir ak at tayyib ndax moom rek moo gane àdduna ginnaaw biñ yónnee yonent sallallahu alayhi wasallam moo ci njëkk a gane àdduna. kon daal maa ngi lay ñaan nga sellal ma ci biti waaye sellal ma ci biir nga xam ne sa biti dana rafet ba képp ku la gis sopp la waaye sa biir tamit dana rafet ba képp ku jaxasoog yow du la mën a muñati. kon sëriñ bi aw doxinam mooy biteem day nuroog biiram biiram day nuroog biteem. mbindeef yi nag ñoom ñëpp yàlla nga leen yërëm fii ci àdduna ci barkeb Tahir moomu. kon yonent sallallahu alayhi wasallam ñetti doom yu góor yooyu la am. lii rek mën nga cee jànge ne yonent sallallahu alayhi wasallam ay doomam ba ci jigéen ñi ñuy bëgg a wax sax ñu ci bëri seenu ndaw lañ génn àdduna. am na ñoo xam ne nii bu seen doom génnoon àdduna ñaar ñett rek fu ne dañ leen dégg waaye moom mi nga xam moo gën ñëpp suñ borom nattoo ko njabootam gépp daanaka ñi ci ëpp ba ñuy ndaw lañ génn àdduna. mu ne wa raqini tarqiyatan xafiya bi bintihi ruqiyata safiya. wa raqini yàlla nga ma yéegal tarqiya ma. tarqiya nag mi ngi ñëw ginnaaw buñ la tërbiyaa ba pare di la duy ci lañ lay yéegal nag nga yéeg escalier yi ngir jëm sa borom tarqiya. baatu tasawuf la boo xam mën nañ ci gën a yaatal waaye nañ ci yem foofu rek. yàlla nga ma tarqiya yéegal ma. wa raqini yàlla nga ma yéegal tarqiyatan ak yéegal xafiya gu nëbbu gu baatine bi bintihi ci daraje doomam ju jigéen ja Ruqiya as-Safiya ka daa ji sell.
ndax wàllu yéeg ci yoonu yàlla moom surtout jamono ji asama ak jamono jooja boo koy def làqatu da cee baax ndax ay àddu kalpe dañoo nekk ci yoon wi ñii danañ njooluwaate ñii danañ nanguwaate fiiraange yi bëri na ci lool moo tax sëriñ doon ñaan yàlla nga ma tarxiya bu nëbbu bu baatini ci darajey doomam ju jigéen ji nga xam ne moo tudd Ruqiya mu sell ma Ruqiya moom Seydina Ousmane moo ko doon denc moom Ruqiya moomu nag njëkk yonante saa su nekk yonante la gën a àdduna mooy ñaareel doomam ji jigéen Utba doomi Abu Lahab nekkoon na boroom këram waaye nag jot seq ak moom dara mu bàyyi ko ginnaaw bi la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox Usmaan ibn Affan gàddaay na ak Usmaan ñetti gàddaay mooy bañ njëkkee dem Éthiopie ñaari yoon yi ñu dem Éthiopie yëpp ànd na ak Usmaan ak saxaaba yi demoon ba ñu dem Madina tamit demoon na moom ci xaswatu Badr xare Badr ci la faatu ñaareelu at ci gàddaay gi am na ak Seydina Usmaan doom ji ñoo Abdullah waaye ba mu nekk ko ni la faatu Yonent sallallahu alayhi wasallam bi Ruqayya faatoo dafa jël ki ñuy bëgg a wax di Ummu Kalsum jox ko ba mu faatoo mu ne ko bu ma amaatoon keneen da jox la ko moo tax Usmaan ñu koy faral di wooyee naan Zunnurayni boroom ñaari leer yi ndax leer gu njëkk yi mooy doomu Yonent sallallahu alayhi wasallam Ruqayya mu faatu mu jox ko geneen leer gi di Ummu Kalsum mu faatu mu ne ko bu ma amaatoon keneen jox la ko kooku kon mooy Ruqayya loo tax sëñ bi di ñaan naan wa raqini tarqiyatan xafiya bi bintihi Ruqiyata safiya waqi azaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kafiran bi zaynaba waqi yàlla nga fegal azaya sama lor aqraban ku jege wa ajnaba akub jàmbur wa musliman ab jullit wa kafiran akub yéefar bi zaynaba ci darajay Zeynab maa ngi lay naan ñaan ab jàmbur wala kudut ab jàmbur ab jullit wala kudut ab jullit ñëpp buñ gis sama lor kon loolu bind bu rëy ngi ci ne mbindeef ci boppam lañ warta lor ndax mbindeef suñ borom da koo teral doonte du ab jullit doonte ab jàmbur la ceew kenn waru koo lor ci lu dul àqay yoon kenn waru koo lor kon bind bii moom sëriñ bi jàngal nañu ko waaye doone kii du julli rek lu ma neex def ko lu ma neex lor ko déedéet bu dee njàngalem sëriñ bi ngay topp surtout rawatina dëkk bi ab jàmbur waru fee loroo mbokk waru fee loroo ab jullit waru fee loroo ab yéefar waru fee loroo ci barkeb kan la koy ñaan bi Zeynaba ci darajay Zeynab Zeynab nag mooy doom ji jigéen ji gën a mag ci doom yi jigéen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it njëkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nekk Yonent la gën a àdduna njëkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nekk Yonent ci la ko Abul Aas ibnu Rabi denc moom Zeynab daa di ànd ak Yonent sallallahu alayhi wasallam ci njullit gi waaye moom Abul Aas ibnu Rabi des ci bokkaale ak gi mu bokkaale woon ba nekk na jullit njëkk Fathu Makka di ñëw am na ak Abul Aas moomu ñaari doom kenn ki Ali la tudd kenn ki Umaama ki ñaan Ali moom bi Zeynab di dund ci la faatu waaye bu dee Umaama moom
dund na ginnaaw yaayam ba Ali ibnu Abi Talib denc ko ginnaaw bi Fatima faatoo kon ci barkeb kooku lay ñaan sëriñ bi di wéy naan wa ummani bil xayri wasalaama bi ummi kulsumin ilal qiyaama wa ummani te yàlla nga ma jublu bil xayri ci yiw wasalaama aku mucc bi ummi kulsumin ci darajay ummu kalsum ilal qiyaama ba yowmal qiyaama ba yowmal qiyaam daal dee ma jubloo ko yiw ak mucc loolu nag maa ngi la koy ñaan ci darajay ummu kalsum ummu kalsum gàddaay na ànd ak yonent sallallahu alayhi wasallam jëm Madina njëkk yonent sallallahu alayhi wasallam nekk ab yonent Utba doomi Abu Lahab moo ko dencoon waaye bàyyi na ko njëkk muy seq ak moom dara ginnaaw biñ yónnee yonent sallallahu alayhi wasallam moom mu des ca kéefar ga Ummu Kalsum gàddaay ànd ak baayam yonent sallallahu alayhi wasallam moom lañ doon wax ne bi mbokkam mu jigéen mii di Roqaya faatoo yonent sallallahu alayhi wasallam da ko jox Usmaan ibn Affaan mooy biñ gàddaayee ba am ñetti at mu faatu bi gàddaay gi amee juróom-ñeenti at kookoy Ummu Kalsum wali jut rabbi bi xusnil xaatima huna wa fi gadin bi jaahi Fatima wa jut yàlla nga tabe lii ñeel ma rabbi yow sama borom bi xusnil xaatima ci rafetuk mucc huna fii wa fi gadin ak ci ëllëg bi jaahi Fatima ci darajay doomi yonent sallallahu alayhi wasallam ji jigéen ji tuddoon Fatima yow suñ borom daal maa ngi lay ñaan mujj gu rafet fii ci àdduna ak mujj gu rafet fële ci àllaaxira ci darajay doomi yonent sallallahu alayhi wasallam ji jigéen ji tuddoon Fatima nag moo ci gën a gudd fan moo am njaboot gu barkel lool mooy doom ji jigéen ji nga xam ne mooy caatum yonent sallallahu alayhi wasallam doomi bàyyi tax yonent sallallahu alayhi wasallam di Ali ibn Abi Talib moo ko denc ginnaaw xareb Uhud nga xam jamono yooyu Fatima mi nga am fukki at ak juróom-ñett am na ak Seydina Ali ñeenti doom yu góor ñeenti doom Xasan Xuseyn ak Zeynab ak Ummu Kalsum ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon ko lool daana wax sax Fatima mooy sangub jigéeni àjjana moom bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna rek juróom benn weer lañ ci teg mu génn àdduna Seydina Ali waajal ko jullee ko denc ko Fatima mi nag ku barkeel ak njaboot la ba ci Sëriñ Tuubaa mii di suñu yaakaar tey ëllëg boo toppee askanam ci Seydina Xasan ca lay jëm muy doomi Fatima ku mënoon a jaamu yàlla la ku bari woon jikko yu rafet la ku Yonent sallallahu alayhi wasallam fonkoon lool la ku ko nuru woon aw doxin la loolu Seydina Aïcha sax daana ko wax ku nuru woon Yonent sallallahu alayhi wasallam aw doxin la lool kon ci barkeb kooku di Seydina Fatima moom la sëriñ bi di ñaan ci barkeem ci bayt wi salli ala abihimu wal ali wa sahbihi wal istajib suali salli yàlla nga julli ala abihim ci seen baay mu Yonent sallallahu alayhi wasallam wal ali ak waa kër Yonent sallallahu alayhi wasallam wa sahbihi ak i sahabaam wastajib te yàlla nga nangu lii ñeel ma suali sama ñaan sama laaj yàlla nga julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam mi seen baay julli ci waa kër Yonent sallallahu alayhi wasallam ak i saabaam te wuyu sama ñaan gi
wakun anisi waxmini min ad-darar wa najjini min igtiraarin wa garar. wakun yàlla nga nekk anisi di aji wéttali ma, yàlla nga ma wéttali ci sama dëkk bii nga xam ne dama fee wéet, dama koy doog di sanc. fi mu ne nii de wéetu fi, fi mu ne nii wéetu fi. wax mi nii yàlla nga ma aar min ad-darar ci lor, yàlla nga ma aar ci lor. wa najjini yàlla nga ma musal min igtiraarin ci waru. waru mooy nga nekk ci dara jàpp ne lu baax la te fekk nekkoo ci dara. wa garar ak wor, yàlla nga ma musal ci waru ak di wore, yàlla nga ma ci musal. wa najjini rabbi wa ahla daari huna wa fi gadin min al akdaari. wa najjini yàlla nga ma musal rabbi yow sama borom, wa ahla daari ak waa Tuuba. yàlla nga ma musal waa Tuuba. lii ak mbaax mënu ko weesu. kon dëkk Tuuba ab cër la, dëkk Tuuba tawfeex la, ndax ku fi dëkk rek sëriñ bi ñaanal la ak mucc ni mu ko ñaanale boppam. dëkk ak sëriñ bi rek day wane ne war ngaa mel melokaan woo xam ne kenn melu ko, ndax fàggul nañ la lépp, kon nag yaa ci des. huna fii yàlla nga ma musal maag waa Tuuba fii ci àdduna, wa fii xadin ak ci ëllëg ci àllaaxira minal akdaari ci nëx-nëx yi. lépp luy nëx-nëx loo xam ne nii dana tax jaam bi nu maneeg ma boroomam rek, luy dox diggante ma boroomam lépp yàlla nga ñu ci musal. wa najjini wal muslimina min bala wal taqi jusmaaniya fi xabril bila. wa najjini yàlla nga ma musal wal muslimina ak jullit ñi min balaa ci balaa ci musiba. wal taqi yàlla nga fegal jusmaaniya sama yaram fii xabri yi ci sama bàmmeel al bila ràpp ga. yàlla nga musal ma ak jullit ñi, waaye jullit rek la fi bëggoon a dëkkal fii ci Touba ak fépp fuñ man ne. yàlla nga ñu musal ci balaa, ndax balaa moom boo dëgërut mënta ànd ak jaamu yàlla gu sell. waaye nag wal taqi yàlla nga fegal jusmaane sama yàpp yaram fii xabri ci sama bàmmeel al bila ràpp ga. ndax nit ki nag buñ ko suulee ci biir suuf aw yaram day mujj ràpp, suuf lekk ko. man nag sama yàpp yaram bii buñ ma dencee ci biir suuf yàlla bum ràpp, yàlla bu ci dara sikk. loolu dañuy yóbbu ci addition sens bi mu doon wax ne inna allaha harrama ala lardi an ta'kula ajsaadal anbiya. suñ boroom araamal na ci suuf muy lekk yàpp yarami yonente yi, ndax suuf day bàkku day tedd ci yonente yi teg gi ñu teg seen tànk ci kawam, da ciy bàkku. buñ leen dencee ci biir bàmmeel ëmb gim leen ëmb tamit suuf da ciy bàkku, kon nan la leen lekke. waaye nag lii nag yëmut ci yonente yi rek, yëmul ci yonente yi rek, gaa yu baax yi yépp ñu ngi ci. gaa yu baax yi nga xam ne suñ boroom da leen a bëgg a teral, dana leen terale suuf du lekk seen yàpp yaram. kon nag sëriñ bi taxuti wax. te yu mel nii mën nañ ci am firnde yu ñu bari ñoo xam ne ni suuf lekkul seen yàpp yaram. kon loolu la sëriñ bi ñaan fii. ndax day am yoo xam ne nii yonente yi ñoom dañ koo jagoo, lu mel ne ku ci faatu fa nga dëkk lañ lay suul ak yeneen yu bëree bëri. waaye lii moom suñ borom boole na ci xejjam yi terale leen ko. yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa xibbana. lii nag bëri na luñ koy gis ci mbind sëriñ bi. yaa rabbana yoo sunu borom, yaa rabbana yoo sunu borom,
yaa rabbana yow sunu borom yaa rabbana yow sunu borom yaa rabbana yow sunu borom yaa xibbana yow sunu soppe. am na ñeneen buñ koy firsi dañ ñaan yaa rabbana yow borom suba yaa rabbana yow borom tak tisbaar noonu lañ ko toppee ba julli juróomi mat yaa xibbana yow sunu soppe. ginnaaw bi mu ko wooyee lu mu koy ñaan habli bi jaahi man huwal muxtaaru dunya wa uxra xayra ma axtaaru. ab yàlla nga may lii ñeel ma bi jaahi man ci daraja yonante ba nga xam ne foofu moom almuxtaaru mooy ku ñu tànn ka dunya adduna wa uxra ak àllaaxira loo may xayra ma axtaaru ngën ji li ma tànn daal la ca gën yàlla nga moo ko may yow suñ borom ci barke yonante bi nga xam ne moo tudd almuxtaar. wajaal xijaaban baynana wa bayna kulli adan wal takk fi anna al xayna. wajaal yàlla nga def xijaaban kiiraay muy baaraas baynana sunu diggante wa bayna kulli adan ak diggante bépp lor lépp luy lor rek na nga def suñu digganteeg moom baaraas ba du ak suñun. wal takk fi yàlla nga fekk xannaa walif nu alxayna alkane ja te nga musal ñu ci ay alkane. kon lii moo nekkoon suñ juróomeelu xaaj ci xasida Matlabul Fawzayni bu Sëriñ Tuubaa ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor. yàlla na sëriñ bi nangul liggéey bi tañ am ci ngërëmam liñ ciy sàkku. jërë ngeen jëf. rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiina.